sama gars yi ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. waaye yow comme Touba dafay taw ba wax fi taani. fépp fa taw ndox mi yàgg na de lii du Touba de. waa gis nga ku ko bàyyi bu dugal ci groupe bi. naan Touba. lii du Touba de lii du ren de. diffamation. non de Touba. lii est-ce que dëgg la. lii tey. Touba taw na fi ba mu toll nii moom du dëgg. waaw waa Touba laajte. xaaral ma vérifier loolu waa gars yi tamit nañ bàyyi lii nañ génn ci li mu nekk nag lii taw bi. xanaa tawee ci diffamation. dafa nga ne lii lan la lii. diffamation. mayetul leen tawu daaw yeeg yu ren ngeen di jaxase diffamation la enseignement police criminalité ministre bi yor wàllu taw bi mi ngi suivre ku ko diffamé ci taw bi dina la porter plainte bu leen jaxase tawu daaw bu ren. bien tey nag seen actualité de ce jour vendredi di ci gën a fës mooy tata yi à Touba du ma wax sax inondation parce que c'est un mot très lourd je vais dire tata. mbokk yi ñu bëri démb dañoo gis Touba taw ndox mi sax demagul parce que même réew yi nga xam ne ñooy les pays développés bu tawee ndox mi balaa moo naanu dina taa ñu jël loolu daal koy photo daal ne yéen wax rek ngeen fi nekkee li ngeen fi wax yépp terewul Touba taa na ñooñu laa bëgg a tontu. naa leen tontu nag ñaari aspect parce que ñi koy wax ñaar la ñii waa kër Bougane dañ ñii waa kër Macky Sall waa kër Macky Sall yéen a ngi fi def 10 ans yéen a ngi fi def 12 ans ne da ngeen a teg plan décennal maanaam plan boo xam ne def ngeen ci 1000 milliards ne Sénégal tàqalikoo nag taataa. te terewul ba tey actuellement Diomaye ak Sonko ñu ngi focus daanaka tey Touba bu fekkee ne taataa yi garaawul bu fekkee ne ndox mi maîtriser nañ ko diggante démb ak tey c'est grâce aux efforts ñoom efforts yi ñu def bi ñu ñëwee ndax gis nañu liggéey bañ def ci côté autour de la mosquée de Touba mais aussi ci yeneen zone yu bari Touba nga xam ne bu tawaan ci heure bii gars yi dañuy génn seen kër yi comme yéen da ngeen di bàyyi ba nit ñi génn seen kër yi ngeen di doog a indi sapeur ñi indi nañ sapeur bu yàgg pour prévenir les inondations parce que nag nit ñi war a xam mooy am na zone yu bari yoo xam ne Touba amagul canal maanaam canal yi eggagu fa ndax ab liggéey la boo xam ne tàmbali na te jeexagul liggéey boo xam ne nag àggagul te cappaandaw la mënuñoo taxaw ne ñii liggéeyuñu jàpp naa bu fekkuloon effort yi ñu def mbir yi dina gën a garaaw mais ku ci ne mel ne ñoom Bougane ak waa APR jàpp naa ne la ngeen war a rusu sa wax surtout waa APR parce que mënu leen def ci réew mi 12 ans ba tey ñuy wax problème inondation jàpp naa ne loolu bu amee seen échec la yéen mais du échec bu gouvernement Diomaye bi Bougane moom damaa jàpp ne bu mënoon a commandé tsunami ak ouragan waaye tremblement de terre Bougane bu ko mënoon a commandé bu xamoon fan lañ koy commandé dana dem commandé ko mu dal ci kaw Sénégal pour juste rek pour mu taxaw ne Diomaye ak Sonko liggéeyuñu foofu la ko nguur egg ak bañ réew mi donc loolu laa leen di tontu jàpp naa ne nawetu daaw bi du suñu nawet waaye bu ren bi suñu nawet la moo tax changement am na bu baax ndax ab simple tata ngeen jël ko juste pour taxaw ne ñi liggéeyuñu foofu la seen bañu ko réew mi toll foofu la seen yéene ju bon ci Sénégal toll surtout yéen waa APR war ngeen ko wurus moom vraiment. beneen bi ci topp nag Aïssatou Diop Fall gis naa ko démb mu ne day def yëfu dof ci plateau bi naan damay continuer di émettre man damaa jàpp ne sa plateau boobu nit ku respecté boppam du fa dem di fa toog maanaam ay dof rek nga fay invité ñuy wax ko dof ñu leen di jàpp di yóbbu kaso donc. li xew rek mooy Sénégal léegi changé na parce que nga nekk nguur ka nekk Cour suprême Bassirou Diomaye Faye moo ko fa teg waaye joxu ko benn ordre te jàpp naa ne Aïssatou Diop Fall génnewul Diomaye génnewul Sonko ndax dof la mais dañoo jàpp rek logique pour logique bu fekkoon ñoom li ñuy wax ci justice nan Sonko koy manipuler moo am jàpp naa Aïssatou Diop Fall day tëj parce que kuy saaga Sonko rek la koy lay invité ci plateau bi kon ngeen xam ne changement nag am na parce que jamonoy Macky Sall moom képp ku mu teg ca Cour suprême fu mu la xooloo ngay xool mais ñii dañoo fal magistrat yi leen bàyyi ñuy liggéey moo tax képp ku ñu jàpp yóbbu la kaso rek am na loo def képp ku ñu xañ daa fekk dañ laa war a xañ képp ku ñu may daa fekk ñu war laa may réewum Diomaye ak Sonko réewum droit la man loolu laa jàngatee ci cas Aïssatou Diop Fall ak Aliou Sall. beneen ba ci topp nag mooy mbirum tournée économique yi Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko mu nga Congo Diomaye mu ngi dans le nord du Sénégal ñoom nag c'est des hommes d'affaires actuellement Ousmane Sonko dafa dem Congo pour nouer des partenariats économiques maanaam mbirum koom la fay waxtaane alliance Congo ak Sénégal pour mbirum koom pour ñu liggéey parce que réewum Congo nag réew mu riche te bokk na ci réew yi gën a riche ci àddina bi fa la dem pour nouer des partenariats économiques pour liggéey ak ñoom ci wàllum koom Bassirou Diomaye Faye nag dem dans le nord du Sénégal doon visiter les entreprises comme compagnie sucrière du Sénégal pour yokk ko doole parce que jàpp naa ne bu fekkoon compagnie sucrière du Sénégal amoon na doole ji du ñu importer suukar bi jóge Brésil kon lépp fii lay jóge moo tax mu dem dans le nord dans le cadre d'une tournée économique ñaar ñooñu daal muy Diomaye ak Sonko yaa nga leen yàlla lafal cat parce que seen yéene nag ci réew mi rafet na lool sama gars yi li ma doon seen matinale de l'actualité balaa maa tëj actuellement audit finance publique yi ñuy def enquête yaa ngi wéy ca pôle judiciaire financier ñu ngi woo ay kàngam ci comptabilité publique
ku ci mel ni Waly Ndour ak Amadou Racine Sow ñu ngi leen di woo leen déglu ñoom nag ay trésorier général lañu diggante 2008 ba 2020 waaye it am na ñu war a ñëw moom ñoom Birima Mangara ñoom Amadou Ba mais ñooñu ay ministre lañu jamono bañ cay toll kon jàpp naa ne haute cour de justice boo mootu dina liggéey ci cadre boobu sama gars yi lii ma doon seen actualité de ce vendredi ngeen xamee ko noonu je vous remercie. kulunaa APR yi génn nañ di wax kulunaa yi génn nañ di kaas naan waaw xoolal gouvernement bi dafa fi dara dugg na fi génn fi yàggul rek yàlla suñu borom def lépp naax saay gars yi dindi lépp ministre bi dindi ndox mi yépp bàyyi leen yor ji koy naafeq gouvernement bi pour mu liggéey Sénégal dafay jël temps kenn mënul xëy liggéey Sénégal benn coup de doigt nii mu takk lépp baax mënta nekk temps lay jël Touba alal ju bari moo koy defar waaye nag pour mu baax yéen ñëpp ci àndandoo bu ñu ñëwee di gas bu leen ci sotti seen i mbalit sotti ci seen i ndox def seen yëfi ñàkk fayda da ngeen di respecté aussi li ki ñëw di defar da ngeen koy respecté Macky Sall dafay nekk ñaata at fukki at ak ñaar mësta defar Touba dara lu baax mësta ko defar du dëgg Touba am na endroit yoo xamante ne am na ndox yéen boo leen amee loo leen di kaas au lieu que ngeen kaas si mairie bi nga xamante ne moom ngeen votel ne ko yéen yow mairie bi nga xamante ne yow lañ votel defoo sa liggéey ah gouvernement Sénégal ñu ngi lay dénoncé ne la diw de deful liggéeyam waaye yéen état bi yéen ah ñu ngi leen di xaar di ngeen ñàkkat Touba mel ni yéen yéenay maye mu mel ni comme yéen yéenay maye xanaa da ngeen a fàtte yàlla kan ci yéen moo mës a toog xalaat ne Ousmane Sonko mii du nekk président kan moo ko mës a toog xalaat kenn mësu koo xalaat duggam kaso yépp sàggante sénégalais yi la sénégalais yi bu ñu sàgganul woon Ousmane Sonko du dugg kaso kon heure bi mooy nekk président donc nag nekk leen ay nit bàyyi leen di jaxase Touba ak sénégalais yi bàyyi leen di jaxase Touba ak président bi bàyyi leen loolu rafetul jekkul baaxul tey Bassirou Diomaye Faye dem na dëkk boobu tur bi laay fàtte mu dem fa gars yi yor seen bando ñi di yuuxoo di tàcc di kontaan yéen ngeen bëgg a toog rek waaw taal seen vidéo nii ngeen ñoo taal seen vidéo nii di duur di duur mbokk waa Touba maa ngi leen siyaar bi mbokk Sénégal gis ngeen Touba bii ji guddi la taw bii taw bi daanaka motul 10 minutes gis ngeen 36 bombal li mu mel mais ne lii du kenn ku dul maire Touba yow kanaa lii dangaa war yow li nga waroon wax mooy lépp maire Touba bi la waaye danga cee boole di ngeen ñàkk ñu ngi leen di xaaraat dugg na fi génn fi di ngeen perte élection yeeg dugg na fi génn nguur yàlla koy joxe lu waay di lekk ci alal lu mu mënti doon yàlla la du doomu aadama bu dem voté Ousmane Sonko c'est parce que dangaa gis sa intérêt pour ñu dem defar réew mi te nit nag booy voté dangay voté ki ko jar te ki ko jar ñëpp xam nañ kan la Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ñoo ko fi jar ndax ñoo fi nekk di topp nag li askan bi bëgg waaye yéen naa fekk yi yéen lii rek ngeen fi nekkee di duul di daj. 1 mois avant bala ngaa fekk tey nga ñëw sécurité canal yi ba am taw bi ñëwee jàll mais amoo jot googu suñu 1 milliard yi nga xam ne waa Touba ñoo ko dajale borom mbaam yi joxe borom oto yi joxe lépp nga dem yëkkati ko joxe addee te loolu xam ne xajoon na fii 1 milliard ba moo joxoon déposé canal yi. léegi ki joxe addee kooku nag demal nga lijjanti kooku mu joxe addee ki joxe addee noonu demal nga lijjanti kooku yoonu gouvernement bi nekku ci gouvernement bi li mu mën mooy inondation yi mu jël ci responsabilité am taxawu ci def ci li mu mën mais Macky Sall nee na tungaaj alal ci xaalis amul biir Sénégal boo xamante ne war nañoo mën a defar li ngeen bëgg lépp li waral Ousmane Sonko nañ leen bay di dundee mais lii moo tax parce que tey boo bëggee jënd ceeb ñaata milliards jënd suukar ñaata milliards jënd xorom ñaata milliards jënd vinaigre ñaata milliards mais naka ngay mën a defaree Touba naka rek ngay mën a defaree Touba boo leen bëggee inondation bi jeex yéen seen bopp il faut que ngeen nekk ay nit ngeen bàyyi sàcc gi bàyyi jubadi gi ngeen régler respecter seen bopp
le gouvernement bi teg na fii dañ ko xàjji bëggatuñu benn kër bu fi nekk dañ leen di jël déménager leen feneen ndax dañoo bëgg a génne inondation bi ba nga xamante ne dootul amati da ngeen war a déménager waaw mais doo leen déménager kuñ ci ne déménager nga andi soir man fii laa dëkk fii laa juddoo fii laa yaroo fii la sama maam juddoo fii la sama baay juddoo dugg na fi génn fii fii la xari jaar fii la mus bi naa ne diwliñ du sotti non du sotti tey état war nañoo mën a fii baaxul dama bëggoon yéen ñi dëkk côté bi yëpp ngeen génn fi ngeen yóbbu leen feneen dañoo bëgg a gas fii dañ ko bëgg a def spécial ndox mi fi muy jaar mais tey ngeen di génn tëggal état bi Bara Mbaye da ngeen di tëggal état bi Bara Mbaye ne ko ñun duñ fi jóge léegi ngeen bëgg Touba jag ngeen bëgg Touba changer mais yéen boo leen bëggee Touba changer yéen a njëkk a changer yéen seen bopp ay góor ngeen doo leen ay jigéen seen dëkk la balaa gouvernement bi ñoo fekk yéen def ngeen seen responsabilité dem déboucher affaire yi génnee salte yi bàyyi di sànni ay mbalit ci biir Touba boo leen bëggee Touba jag yéen a koy commencé d'ailleurs maa ngi lay nuyu boo leen bëggee Touba jag yéen a koy commencé bàyyi leen di lekk di sànni ci mbedd yi ngeen xool ba xam mbuus yi bu tawee ba xam dina fatt rigol yi du fatt benn rigol yéen ay góor ngeen ñaata góoru Baay Faal ñoo fa nekk ñaata góor yàlla ñoo nekk biir Touba pourquoi yéen ngeen bëgg a jël lépp xëpp ko état bi pourquoi état bi gouvernement Sénégal kese lu ñu wax ngeen ne gouvernement Sénégal ba kañ lu tax doo leen jël seen responsabilité am ngeen pic am ngeen pelle am ngeen brouette am ngeen râteau am ngeen lépp mais jël leen ko ngeen dem déboucher affaire yi ndox mi dem ngeen mën a dem doxi seeni soxla bu nekkee dafa war a am lu ñuy toj pour defaraat ko ngeen génn ne ay état bi dañoo bëgg ñu toj fii defaraat ko état bi génn toj ko defaraat ko donc nag bàyyi leen li ngeen di def sëñ Mountakha Mbacké sonn na sëriñ Mountakha Mbacké dafa sonn li muy dépensé si alal dafa bari lool nag xoolal décès bi am rek kër gi daanu ñaata centaine de xaalis la fa dugal gouvernement bi dugal te chaque jour yéen a ngi bëgg ñu dem jëndal leen ceeb Chine Japon Corée Inde fépp ñu ngi dem di leen ko jëndali yéen ngeen mën a am seen ceeb bi nekk biir Sénégal ngeen war ko mën a bay dundee ngeen ne déedéet Sëriñ Bamba ci la dund Alaaji Malick ci la dund Maulana Cheikh Ibrahima Niass ci la dund Sëriñ Fàllu sama sëriñ Xaadimul Xaadim ci la dund ci ceeb bu ñuy bay nii kan moo leen gënoon a am santé bu baax kan donc li ngeen bëgg dafa yomb kuñ ci ne defal lii rek nga ne non man daal nii man daal naa boo deful li ma bëgg élection yi du ma la votel mais on s'en fout des élections Ousmane Sonko bu toogul keneen toog rek te terewul du dee bu waree dem liggéey leneen day dem liggéey leneen c'est tout donc bàyyi leen di menacer nit ñi avec vos menaces de 2 balles là bàyyi leen loolu c'est vrai bàyyi leen di menacer nit ñi seen menace 2 balles yooyu c'est pas bon parce que Sénégal bu baaxee yéen la baaxal du Ousmane Sonko la baaxal non moom da ngeen ko fi teg pour mu liggéey leen jàppale leen mais mu ngi def li mu mën déjà li muy def nii rek di wër dem fii dëkk bi dama dëkk bi dama dëkk bi dama dëkk bi dañoo bëgg ngeen am seen xaalisu bopp dafa bëgg yow ngay jógee Guinée jaar train te doo sonn jël métro te doo sonn boo bëggee yóbbu sa marchandise nga yóbbu sa marchandise te doo sonn mais yéen sénégalais yi li ngeen bëgg mooy yomb dañ leen koy wax ne tappate leen waaw mu ngi nii yëf yaa ngi nii wax dëgg yàlla daal defu leen fi dara pour diggu na fii génn na fii la xari jaar boo leen defu lu ñu bëgg dañuy jël keneen jël leen keneen ku leen saf jël leen
waaye gouvernement Sénégal bi kenn du leen sorxe ndax dañoo ñëw fekk Sénégal yàqu dañuy jël temps pour defaraat ko merci beaucoup yow kii cadeau yi jërëjëf merci dañuy jël temps pour defaraat ko Marie comment vas-tu yaa ngi si jàmm mami na nga def Marie ak mami Maritou na nga def yaa ngi si jàmm maa ngi lay nuyu bu baax sama mbokkum patriote bi waaw nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax mami aussi nuyu naa ko kii mami waaw Marie ak mami Maritou nuyu naa ko ak mami waaw ak mami bu Sonko sama mbokkum patriote yooyu ndaanaan yooyu garmi yooyu waaw ñii moom ay vrai patriote c'est des vrais patriotes ñoom dañoo bëgg projet bi dañoo gëm projet bi Sénégal dañoo ñëw fekk mu yàqu il faut ngeen xam loolu donc nag am leen patience bu inondation amee na ñëpp génn ñu xeexandoo ko gasandoo ko dindi salte yi yëpp ndox mi mën a jàll yow nga dem liggéey sa morom dem liggéey waaye boo nekkee da nga koy romb aj say tubay nag cam oui moom kay gouvernement bi kay liggéeyul dara yow Bassirou Diomaye Faye yow Ousmane Sonko dañ leen fi teg 1 an defu leen fi dara mais n'importe quoi oui ku fi toog fukki at ak ñaar defu fi tos leen li ngeen di def changer leen seen comportement yéen sénégalais yi dëkk benn nit mënu ko defar man kese mënu maa defar Sénégal yow kese mënoo defar Sénégal Maritou moom kese mënu defar Sénégal Marie moom kese mënu defar Sénégal